tay ji dana amone lo xamanteni mo ñu soxal mo ñu yëkëti xamna nak doona lu yéemi ci wa Guet Ndar parce que wa maire bi ñoo ñëw pour défar mais biñu ñëwé ba yexi fi ni dañu boru dex gi ñu fi nekk ñëpp dañuy jog pour ñu mëna défar mais biñu yexé ba fi itam mu am ben problème bo xamanteni mo posé wu parce que alcorane yi nekk ci boru dex gi lañu bëgg ñëw yëkëti d'un seul coup xam nga tay xeyna bu donté prévenir on leen ñu soga yexi tay ji tay fi bi ni lu bess la lo xamanteni ñoo ko sogon défar borom mi ko sogé def xeyna fekke amone na keuyit yo xamni maire bi moko jox wu demandé mën naka dimbali mu am fanen mais da len jog ñom dañu jog nénañu pour défar Guet Ndar wa maire bi ñom nénañ lolu mo len yëkëti dañu jog pour défar Guet Ndar waaw parce que ñun nit wa Guet Ndar lolu mo ñu soxal parce que bu doon sëñu sogo itam ñu am ay dekk way yu yaatu am boru dex bu rafet xam nga pour sëñu gal itam bu ñu ñëw am fu ñu mëna ter sëñu boru dex gi set ba konen ku ñëw sëñu rew mën fi délu ci surtout tourisme yi fi faral di ñëw surtout ak wa tuba bi fi jaar di dem ay hydrobase bu ñu ñëwé ci boori dekk gis mu melni bu ñu démé seen dekk prochainement dootu fu mëna ñëw ci ba fi tam taxaw xeyna bu ñëwé ba fi mu taxaw daara ji mo tax daara ji nekk fi ni ki ka géré xeyna dafa défé ni bu joggé fi amul fane fu mëna dem xeyna lool moy indi problème bi mais du leneen mais bu ñu waxtané suñu biir ba jubo xamni comme pour défar la rek parce que aussi mëno tepp tepp défar benn biir ta yaqo waaw parce que nen itam ke mënu ko omelette ta tojoka